Tekko bim ko tejé la ñew yuxo satchem na satch la rayna ñet nit gaay yuxo ko mu tepp jaar ni dem bo 70 si ki moy fiñu défé cardane fi joxé cardane yoy non fofu la dugg han préfecture la dugg tepp mur bi bim tebé mi ñu top ko mu wacc ci bir gal yi bim wacc ci bir gal gi la dugg ci ben ruqu fofu fofu la gaay amna ben pa bo xamné fi la ko dor bal mu dugg ba jall bim ñewé amna ruqu bu muy dugg ben jaay kat xarkatu soble fofu la ko fi la mom dula ko doorbal man gis na 4 personnes yo xamantene doona la man jaxlan ma jaxlan gis len ki fi ak ci angal bi ak pa bi boy bi ron xar soble nga xam yagu fa ak benen pa bi nga xam du ko doorbal fi mu daanu ne lañ tamit da doon doorbal ci kaw air bi non deggol ma bi mu ñewé marché jawbe bi mu ñewé bu marché jawbe bi mu ñewé bu marché jawbe bi mu rofé fermeture ba tej ko bi mu ñewé bu marché bi mako yuxo ci sama baat bi li nga ko del dama ko yuxu na sacc la reyna net nit nit ci la génné bal bi mbir marché bi do tel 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 gaay xajal ko parti mu jall duggu ndax mom ñu door bal dañ ko don songu pour japp wala non dañ ko don songu pour japp ko parce que ñiko ñi nga neew kenn yoru ci armo ñiko don songu amul kenn ku yor armo kenn xeer yoru ñuko dara yoru ñuko parce que dañ ko songu mom dara du ko jégué dara parce que borom banque bi la gis mu téy ko ni corossé ko ni kessé kessé mais ñi ci def ñep kenn laaluko parce que 12 bal la yor tel tel li auto bu ndaw bi fétal gu ndaw la yor bes poul mom la yor bu ñuul couleur bu ñuul la yor fétal gu ñuul non xawma fét xétu fétal gi na mais fétal gu ñuul la bu ñuul la yol bu ñuul cook mom la yor non man gisuma waxam deguma ko mënuma né ki la mais mom kanam gi mom dafa xéss pecc mom dafa xéss pecc mom mais mom deguma kaddum ba neug ni mais mom xamna mom lér na mom mom du lu wolof melni ndax musna fi am non li mom li man bamay cheikh ba negeni ma ngi mësa gis ko xamant ray kat nit la sax ko xamant ray kat nit la ki la ko mësa gisé ndax man bama juddo ba tay negeni ko xamane ma jaxal ma xamni ki ni ray kat nit la ci ki la ko gisé mom tay so amul loy message boy lancer ngeen gëna am sécurité lan lay do non ñu sécurité dafa ñu marché bi la parce que ñun ñu ngi ni di liggé fini bañ paré amul kenn ku liggé ñepp parce que mbour gëpp yam ñepp la ñu japp parce que biñu ngi fé dañ ko mujjon sax diko tal man ñi doon défendre boy sax nan len ndank bay len parce que vraiment takay deri ñew nañ liggéey bu na bu fexé ba jël ko yobbu ko mais sinon gaay mënon na wéssu ni ba bu doon groupe parce que ñom ñew nañ liggéey dafa geste bo xamanteni ki gaay bañ duggal ko ba rawale ko ndax loolu geste bu ray parce que bu doon loolu neugani mom ray nañ ko xaliss ak binu mel te amul sécurité manam agent bo xamné bu mbir yu amé dina jéma défendre bopam non ñun mom
liguey lañu xam ñu ñuy outal sécurité ñun état bi la ñun ñun ñoñu wara outal sécurité ñun ñu xam lañu ñu liguey xey liguey dem daanu sun doola jox sun njabot lañu xam xamuñu xulo xamuñu xex ñun marché bi xamuñu xulo xamuñu xex liguey daanu sun luñ am yobbu sun njabot mom lool moy sun liguey mais fini ni liñuy fortat as new ñi ñew fi di la sakal pexa ta leramal limu doon sakal pexa jaruko ñaari nit personne la